Allô copine, comment tu vas? maa la raw maa ngi nii rek ça se passe bien. Salif moo ngi nii rek temps yi talul dara ak entraînement yu métti talul sax toppatoo xale yi talul dara xam nga li waajal rek waaye ñaanal ma copine. Ça naka la yaa ngi ci jàmm j'espère que tu vas bien Mia mu ngi mel ni dafa mera et puis xanaa ko ci indi xaalis laal ko tap seen Tap Send yow mi nekk ci diaspora bi mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw jaarale ko ci Wave Orange Money wala Wizall. nañ ñaan rek ah. t'inquiète pas ah imagine loolu laa jot nii message Salif moo yónnee message Tap Send laa jot léegi sama téléphone. waa nag Salif c'est le meilleur ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Send tamit ah. Tap Send yónnee lu bëri ci lu yomb. doon na ko gos xale baa ngi arrière da koy kar da koy désorienté. ah daje nañu ñoom ñaar daje nañu attention super door na daje nañu. door na attention. dans le vide. attention door na ko daje nañu attention door na super attention door na. day daanu il est résistant. attention. combat il est résistant. la ilaha illallah. il est résistant. ah combat bi métti. Super Étoile dëgër na. dafa dëgër. oh bot enclenché bot ba. daan na ko. le coup de main donné Pakala attaqué na ko soog na ko bi ngi door ñu ngi doorante tentative Pakala boot na ko Pakala daan na ko lu xew toj nañ sakatal ko ñi ngi leyaatoo force an ko sakatal Abdou Diouf sànni na ñi ngi xeex daw na di ko plaqué Abdou Diouf bañ na fàq na ko ñi ngi xeex door na ko hypercule ñi ngi xeex door na ko ba wàcc Abdou Diouf takk na ko Abdou Diouf force an koy door ñi ngi xeex daw na jël ko ñi ngi xeex force an ko sakatal jàppante nañu Forza daan na ko droite bi ba Franc jaay mu doog ko dóor Franc nag jàpp na ko waxal naa la ko jàpp na ko takk bañ na faq rëpp na problème ay waay Franc Franc moo jël Forza delloo jeex na daan na ko ñoom ñaar déclenché na moom général door plaqué général woon nañ la attention général war woon nangu lan mooy am plaqué wala lan Forza ak général Malika général ma ngi koy dindi door na ko daan na ko général daan na Forza chers internautes bi Bprod Media TV maa leen di nuyu di leen ziar amaan mbégte nag ak contentement jono ak yéen comme ça su nekk nag ni ma leen koy defalee seen émission bi nga xamante ni moom naa la mooy jaar-jaaru mbër rek nee naa leen waa Bprod ñoo ko génnee dajji ko ci paquet premier épisode bi nag gis ngeen ni jàll na ñu doxoon ci ñun ak suñu père Khadim Ndiaye tey nag deuxième épisode bi damaa ñëw fi nga xamante ni moo di Bargny Géej ñëw seet si benn champion boo xamante ni mën naa ne dafa manqué empreinte am ci làmb comme ni ma leen koy waxee rek saa su nekk nee naa leen jaar-jaaru mbër yi nga xamante ni nee na les leaders en activité ñu ngi ci làmb ba tey ak mbër yi nga xamante ni nekkatuñ ci làmb ñoom ñëpp ci lañ bokk tey nag comme ni ma leen ko waxee ñoo ngi Bargny Géej ñëw seet si benn champion mën nañ ne benn monument wu làmb la koo xamante ni nekkoon na Fass jóge Fass daal di ñëw fi nga xamante ni moo di Bargny ndeysaan géré fi li nga xamante ni moo di écurie mais tamit mën nañ ne carrière am xaw na métti lool mais tamit tey nag ñun waa Bprod moom lañ seet si dinañ waxtaan ak moom lépp loo xamante ni jëm na ci carrière am ak lépp loo xamante ni tamit làmb may na ko comme ça su nekk rek ni ñu koy defee kon nga topp ma ñu dem wan leen suñu gan gu bees gi tey grand champion maa lay bëgg bu baax te yaa ngi ci monument bi toog de waaw ñu ngi toog si monument Sëñ Babacar Sy tey gis nga nekk fii si Gorée ñun nag waa Bprod tey yow lañ seet si jaar-jaaru mbër ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak ami internet yi waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la dalal ak jàmm sa dëkk ndax ku naan Caaroy la nga dëkk laa nga gis sa papa def na fi lu ne waaw mu doon lu ñuy fàttaliku waaw kon nag ñëw nga fi nga dëkk ñëw nga fi nga bokk may nuyu waa Bargny bu baax di nuyu waa Gorée di nuyu waa Bargny gi yëpp di nuyu Sénégal gi yëpp di nuyu aussi mbokki internet yi yëpp waaw di nuyu waa écurie Fass rawatina di nuyu sama papa Mel Diop di nuyu sama soxna
madame Wade ndeysaan sama tur tànk bi may nuyu ñëpp quoi. gis ngeen comme ni ko waxee rek nee naa leen surprise la woon tey nag gis ngeen le grand champion Forza lañ leen xam naa ne nag am ngeen mbégte parce que gën ngeen koo gis li nga xamante ne moo nekk ci télé yi tey dañoo indi Forza waxtaan ak moom ci carrière am ak lépp loo xamante ni dund na ko ci làmb ak lépp lu ko làmb may ak lépp loo xamante ni làmb defal na ko tey loolu la ñuy waxtaanee Forza gannaaw nuyu nga ñëpp ñu jublu ci waxtaan bi mën nañ ne fee fi ñuy tàmbalee ak yow mooy Forza ban année la dugg ci làmb waaw je me rappelle pas mais diggante 2000 2002 ba 2003 daa dugg ci làmb ji waaw parce que maa ngi fàttaliku maa ngi bëree njëkk a bëree waaw mooy 2003 2004 yooyu la 2003 daal 2003 parce que maa ngi nekk champion du Sénégal 2005 ndeysaan waaw à Kaolack parce que 2007 aussi si laa bëri sama premier combat 7 janvier 2007 ndeysaan mais dugg ci làmb amour la pour Forza wala dondu la waaw ñun bëre suñu don la dañ bëre don la ci ñun yàlla moo ko def ci ñun parce que man boo xoolee du làmb laa gënoon a bëgg waaw làmb daf ma dab man basket laa gënoon a bëgg moom lañ ma gënoon a tàggat ndax taay bi waaw mais benn moment comme ku bëre dafa jekki rek ma bokk ci ma mën a bëre comme ku xam ne kuy seetaan ñoom Khadim Ndiaye di seetaan ñoom Sayera di seetaan ñoom booy bu sew bu dëkkoon Tëngéej di seetaan ñoom Karim Ndiaye suñu grand Karim daan ko topp di seetaan ñoom Issa Sembène ñoom Jaxa ñoom Jibi Ndiaye mi daanoon aussi bi fi paa bi di tee dëgg Jibi Ndiaye moo ko daanoon comprendre nga boobu paa bi technique teex na muy Khadim Ndiaye suñu papa jooju bu koy ñaanal yàlla parce que def na lu ne ci làmb rawatina ñun ñi bokk na ci ñi xam ne ñoom la ñu njëkk a seetaan Franck di ko topp bu daan ñëw géej la daan jaar dañ ko daan topp ba bandi géej dëgg la kon loolu duñ ko fàtte comprendre nga léegi ñun loolu dox la ci ñun duñu fooy bëre di ko fooy te bëgguñu woon doon mbër mais benn moment nag mbër ki daf ñu wuyu si à 100% bu ñu jógee nit ñi jóg bu làmb amee nit ñi forcé ñu yóbbu ñu waaw ba nit ñi yàlla dogale ñu doon mujjee bokk ci biir ñaata combat nga def ci làmb je me rappelle pas mais boo joué 13 combats la xam nga 12 quoi mais mbër war na jàpp ay combat am de ñoo koy jàppee làmb ji da ngay jàpp dafay bëri yaa ngi ci ñaata victoire man am naa 4 défaites 13 combats nga def am 13 combats kon yaa ngi ci 9 victoire 4 défaites mais macha allah ak carrière bi ni mu mel nii nga ne 2002 nga dugg ci làmb su ma juumul 2002 ba jàpp 2026 mën nañ ne def nga ci 20 ans et quelques ci de carrière macha allah nga bëri ci lu tax comme combat yi yéex noonu mu nekk ay 14 combats boo xoolee man sama am combat dafa yàgg jafe man pour ñu wutal ma combat non je sais pas moo tamit leneen mën a nekk wërsëg leneen mën a nekk mbëri di la daw rek comme tout le temps li may daw parce que man samay combat yëpp la plupart mën naa bëri benn combat bu laa bëriwaat kenn xamul kañ la comprendre aussi tamit sama blessure ma defoon 3 ans et quelques 4 ans bokk na si lekk ndax lekk lu bari sama carrière comprendre waaw mais man li ma gën a sonal ci làmb mooy combat bu jafe bokk na ci li ma gën a sonal waaw balaa ngaa am combat dafay jafe waaw man combat damay dem ba ku bëgg a bëri ak man rek loolu mooy tax ma am combat waaw te gis nañ ni combat yi nga bëri yëpp mën nañ ne ay combat yu métti la waaw man combat yi ma bëree bi ma duggee ci làmb ba léegi man combat jax rek laay bëri mosuma bëri combat ay combat nooy neex yooyu comme ni ko nit ñi di tuddee quoi mais damay dagg ci foofu ñëw ci sa malade bi nga wax da nga ne da nga feebar loolu bokk na ci li yàq sa carrière waaw mooy sama blessure bi ma amoon léegi lan nga blessé sama blessure genou bi loolu si woon na Sénégal parce que boobu maa ngi woon bëri ak Pakala bi combat bi desee 2 jours 3 si laa gaañu woon après ma toog benn durant 3 ans et quelques gaañu ci entraînement waaw équipe de face laa gaañoo woon entraînement après si laa bëri ak Pakala Thiès mooy combat bi ma njëkk perte mu daan la bu ma jógee si blessure laa bëri woon ak moom Thiès tu te rappelles wala boobu bàyyi xel waaw mu ngoog après su ma fi jógee laa bëri ak Mourou kii waaye Jordan mu nekk ñaari combat yu ma tegle comme ni ma waaw comme di ko perte comme ni ma dalaat aussi ci diggante Franc ak général Malika waaw léegi bi nga jógee foofu noonu ak blessure bi nga amoon après da ngaa toog faj sa tànk ba mu wér commencé waat ñëwaat bëri waaw mais bi ngay faj sa tànk jàppale bi mi ngi doon demee noonu waaw mais alhamdulilah quoi xam nga àdduna jàppale du nit du loo xam ne nit da koy ñafe wala leneen jàppale ndimbal suñu borom la te loolu mooy motivation ba écurie Fass ma leen di sant si loolu di sant Père Tafa rawatina sama papa Mel Diop parce que bi ma amee blessure taxaw nañ ma ñu war a taxawoo ni ñu war a taxawoo mbër taxaw nañ ma ko gunge ma ci ma def sama opération def sama rééducation ba ni ma ñëw waate doon mbër waaw mais comme ni nga ko waxee nga ni yow làmb combat yi nga bëri mën nañ ni ay combat yu métti la mais ñàkkul ni combat yooyu am na boo xamante ni gañe nga ko mais moo la ci gën a neex combat bi ma gagné wala nga perte ko te teewul mooy nekk combat bi la gën a neex mais nag ki ngay waxal dof la amul xàmmewul lu neex ak lu naqari quoi
mais amul défaite bu la ci gën a métti défaite boo xam da nga ne lii war ma ko woon ñàkk nga ñibbi sa kër xalaat ni défaite bii nii tey war ma ko woon ñàkk. waaw xam nga yàllaay maye tamit mais nit. waaw mais saa nga am défaite boo xam da lay naqari quoi. mais du doon loolu nag parce que man dara du ma naqari quoi. kon ci combat yi amul benn défaite boo xamante ni métti. non dina la naqari mooy que naqari bi mooy dañ ko amoon yéene am ndam bu mu ëpp. mooy sama combat bi nga xam ne damay toog naan non bi moom waruma si woon daanu quoi. sama diggante ak Franc la. sa diggante ak Franc. ok parce que ñu bëri jàppoon nañ ne allure bi Franc doon daw Forza mënoon na ko arrêté. jamono jooju waaw nga ñëw perte ko mën na ni kon loolu moom nekk ci li nga xamante ni métti na la ci combat. waaw métti na parce que boobu xalaatuma woon ne Franc mën na la daan mën na maa jumloo quoi. d'accord bu ñu jógee foofu nag ñu ñëw ci Fass dama dégg sànq ci say wax nga ni Fass nga nekkoon su ma juumul. voilà nekk waaw fa nga nekkoon. léegi nga jóge Fass ñëw Bargny lan moo waral Forza jóge Fass dafay carrière am loolu ba ci fin de carrière bi nga xamante ni moom la war a eggale mu ñëw Bargny. waaw nit ku nekk fi nga dëkk fa nga am. mais wuti dafa am solo. si suñu sax woy nekk nee na jom mooy tukki. waaye fulla mooy ñibbi sax. waaw parce que dafa les temps ma ñëw Bargny parce que war ma bëri bàyyi ba bàyyi bëri aussi sama carrière Bargny du ci bopp. logiqueul ci làmb logiqueul ci dara. comprendre nga dama war a ñëw Bargny gunge xale yi. dama war a ànd ak ñoom sama fin de carrière ànd ak ñoom sama li des sama carrière xaw ma ñaata si des yàlla rek moo xam allahu alam mais dama ci war a ànd ak ñoom pare aussi su ma bàyyee ma mën leen su ma bàyyee ak jàmm si jàmm ma mën leen gunge. te day am solo dëkk boo gis dañuy bëgg ay mag yu gunge seen rakk. te ñoom soxla nañ ma dëkk bi soxla na ma loolu lu yàgg la. mais comme que ñu ngi koy jaayante ba min nañu dëkk bi xam nañ ñu fiy toogee. comprendre nga. loolu alhamdulilah li si des rek mooy ñu ngi siy waxtaan écurie Fass mu ngi siy def li leen war. pour ñu comme que dañ ma tegoon seen loxo aussi ma ñëwaat ñu delluwaat ma sooy mbokk si lu rafet te loolu lañ koy doxee incha allah. mais parfois dañ doon dégg ñu naan Forza dafa war a dem Bargny Forza dafa war a dem Bargny toog Fass rek te Bargny nekk sa dëkk. Forza Bargny la juddoo wala Fass la juddoo. man Bargny fii laa juddoo. léegi Bargny nga jógee dem Fass. ban année nga jógee Bargny dem Fass. Bargny bi ma jógee Bargny dem Fass mooy année bi ma lay wax noonu rek. 2002 bi nga dugg ci làmb. parce que bi may dugg ci làmb boobu ñu nekk xale dañ teel a bëre. xam nga nit ki mënoo jàpp bi ngay bëri mbapat. waaw ñun bi ñuy bëri mbapat boobu ay booy lañu. comprendre nga xam nga buñ la waxee ne la paa bi temps yi moo ñëw mbapat Bargny ñu ngi bëri di fool di seetaan di foo comme xale yi léegi comprendre nga léegi teel la ñu bëri mbapat aussi parce que bi ñuy bëri mbapat boobu ay xale lañu mais yàlla may nañu jëmm. comprendre nga léegi bu ñu loolu suñu borom dimbalee ci loolu. ba ñu fooyee que teel nga fooyee après bu ñuy dem Dakar ay booy lañu. comprendre nga te ba tey ay xale lañu. waaw comprendre nga moo tax dañ ko rafetal na fin de carrière ndax nit ki looy bëri loolu dugg na ne rek. bëgg see génne si alhamdulilah rabbil alamin circonstance bu si mën a nekk. li si yàlla jox rek ngay jël après nga jeex en beauté comprendre nga te bëgg nañ ko finir en beauté si biir dëkk bi ñu dëkk nii. incha allah mais Bargny bi ngay jógee Bargny di dem Fass Bargny boobu amoon na écurie. non boobu amul écurie bi may jógee Bargny dem Fass boobu Bargny amul écurie. li mu amul woon écurie moo tax nga dem Fass pour bokk ci. non du li mu amul woon écurie moo tax ñu dem Fass. kon lan moo waral nga dem Fass dañ ko fan bi ñuy nekk xale. suñu maam yi bëgg comprendre nga ñoom ñu xam ko comprendre nga bi ñu demee bay nekk xale Fass lañ doon supporter comprendre nga donc am nañ ci ay caare yi am nañ feneen mais Fass lañu bëgg yàlla moo dogal loolu comprendre nga léegi ñu nekk ci loolu ba màgg ak moom bi ñuy dem ñu choisir écurie Fass bi ma laajee tamit sama xel fa la nekk ñu yóbbu ma Fass teg ma ci loxoy Alassane Diakhaté Tafa Gueye di ma encadré surtout Pam Mel ñëw di ma nekk sama mentor mu rafet loolu nag bi ma fa ñëwee ba tey ba bii mu toll nii imaam ni ngi lay nuyu bi ñu ñëwee ba tey ba ni ñu toog nii day rafet lool waaw amitié bu rafet la ñu am waaw ñun ñëpp macha allah. mais Bargny ins bi ni dafa mel ni am na écurie. Bargny waaw écurie bi ñu ngi koy yeere te day yeewu incha allah. nu mu tudd. écurie Bargny. n'est-ce pas yaay tête de file bi. non yegguñu si loolu. non damay wax ak dañuy wax ci loolu. waaw mais yegguñu si loolu xam nga si lañ fi ñu toll mooy. bëgg ñu defar écurie Bargny mu dem ci kanam. kon Bargny su ma déggee li ci defaru la doon. waaw si loolu lañ toll te loolu ñu ngi koy ñaan di si waa Bargny gépp parce que soxla nañu ñëpp suñu gannaaw soxla nañu ñëpp suñu kanam soxla nañu ñëpp suñu wet. pour ñu yóbbu écurie fi ñu ko bëgg mu yegg fa. parce que écurie dooley jën ndox la. mais dooley mbër yi mooy ñu leen wër du dëgg. kon ñu ngi woo ñëpp écurie Bargny pour gars yi ñëw jàpp ci ñu si war a jàppee. ñu ñëw dugal seen loxo rawatina aussi yàlla dimbali ñu ba ñu doon
écrit boo xam ne dañuy yéeg rek marqué suñu empreinte. mais mbër bi soog a dugg ci làmb neex na wala neexul métti na tamit wala méttiwul. parce que da ngay dégg parfois mbër naan damay soog a dugg ci làmb cere laa doon ndékkee cere laa doon reeree kenn jàppale wu ma suñu waa kër dañ ne woon sax est-ce que dina avancé ba dem ba am ay xéewal ci làmb dugg ci làmb métti. waaw dugg ci làmb mënta yóbbu xam nga loo gis ak bees bi. loo gis ak miin la. te loo miinul après day compliqué tuuti ci yow. comprendre nga moo tax boo duggee ci làmb début bi mën naa bañ a yomb. mais ci ndimbali suñu borom boo ñëwee ñu commencé gis xam ne kii ku jar a jàppale nit ñi dañ commencé dugal seen loxo ci yow. comprendre nga loolu wërsëg la rek yàlla moo koy dogal. comprendre nga yal na yàlla defal ko mbër yëpp quoi. ñoom ay mentor yu nekk ci ginnaaw ñu leen yéene aussi bëgg leen jàppale. lu si am solo trop. mais Forza dafa mel dafa nekk ci carrière am daal di am benn Pape Mayel ci ginnaaw. waaw man loolu suñu borom moo ma ko dimbalee parce que teel naa am ku ma jàppale ci làmb. waaw mu mën ci man lu bari di ma dooleel di ma jàppale di ma conseil aussi. te du Pape Mayel rek am na Pape Mayel am na ñeneen ak ñeneen ci ginnaaw Pape Mayel aussi. waaw léegi suñu ñëwee jógee foofu ñu ñëw Forza carrière bi baax na macha allah dugg na ci làmb def na ay combat yoo xamante ni mën nañ ni néew na mais teewul Forza làmb lan la ko defaral. waaw làmb li mu defal bari na ndax boo génne woon dem si beneen dëkk rek nit ñi taxaw na la Forza loolu rek sant la. comprendre nit ñi mu lay may. nit ñi mu lay may xam biñ lay xam. niñ lay boolee si dëkk bi. respect bi la làmb di jox loolu rek doy na sant yàlla. waaw àdduna lépp du xaalis rek. xaalis ak leneen la mais xaalis dañ ko si gën a taamu parce que li muy faj moo bari. mais àdduna bu la suñu borom dimbalee ba ngay sant rek. ci yu bari yoo xam ne làmb moo la ko defal loolu sant yàlla la. nga taxaw fii ñu toog fii tey mu bokk ñu gën a ràññee si dëkk bi. waaw loolu rek sant borom bi la. waaw sa premier cachet bi gën a seer ci làmb ñaata la tolloo. non ay cachet moom cachet bu seer ak bu seerul moom bëgguma di si sori. bëggoo cee wax. non loolu amul benn problème ci loo bëggul wax rek duñ ci débat. léegi say investissement làmb lan la may loo xamante ni. waaw mooy li mu la wax rek mooy sant bi ma sant rek ni ma nit ñi xamee respecté ma bëgg ma ngir làmb loolu rek doy na sant yàlla. loolu rek doy na sant yàlla. léegi nag dañuy ñëw dugguwaat ci actualité làmb. gis nañ nag loo xamante ni mën nañu entreprise lañ koy def parce que am na benn promoteur bu bees bu ñëw ci làmb. bu tudd Boissy teg na ay poulam lu mat 5 poules daal di def tëgg kalaafam mais dafa am promoteur mbër yoo xamante ni ñi ngi génn ci kaas mais yow dañoo gis ni ci poule yi nga bokk. waaw. boole nañ la ci poule bi. boole naa ko man dégg naa sama bopp wax nañ ma ko ma sant si yàlla nag ndax adduna nit ku ñëw bu yokkul rek day wàññi. te làmb muy promoteur bu ñëw ci làmb ku mu mën a doon. boo tëggul Forza sax jàppal ne Forza mu ngi lay ñaanal sa avancement sa xel mu dal sa tranquillité baal ma de ndax làmb dañu soxla ñu ñëw dugal ci seen alal parce que investissement la. comprendre nga te fit a koy def. comprendre nga kon bu yàlla dimbalee ku mu mën a doon rek ba nga ñëw ñun ñu koy nuyu bu baax di ko ñaanal li mu sumb yàlla mottali ko ak ñi fi nekk tamit di jël seen xaalis di ko dugal ci làmb yàlla jàppale leen ba ñu mën ko ginnaaw buñ ko mënee yàlla dimbali leen ba ñu koy def seen teeyu bekkan te duñ si gaañu duñu gaañ tam. mais dañoo dégg yenn mbër yi ñu ne loolu yëpp ay nax la parce que dañ leen a jox yéen ay cachet yoo xamante ni cachet yi baaxul ay chèques yoo xamante ni baaxul. non man gisuguma chèque te man lu baax ak lu baaxul duma ci wax. mais gisagoo chèque. gisaguma chèque. nga baal ma parce que buñ jëlee sa tour def say affiche daan nekk Forza ci kalaaf bi la bokk yow nga ni gisagoo chèque. gisagoo dara kon sa tour bi ñu jël boole ko ci kalaaf bi yow loolu dina. waaw mais xamoo tey jii nit ku nekk dafa am droit mu bëgg benn mbir mu def proposition comprendre nga def affiche am proposé comprendre nga li kiy proposé dañ koy ñaanal li mu proposé yàlla ko yàlla mottali. mais yow woo na la. mais xam nga man jarul ñu may woo man dama am encadrement. mais sa encadrement woo nañ leen. waaw woo nañ ma man woo nañ ma wax ma ko waaw te aussi man li ma si gis daal mooy lu rafet la suñu borom mi xam ne mooy mottali mbir yal na ko yàlla mottali ba mu mën kaa yeggali si teewu bekkanam def ko si mu am si réussite te boo ko defee yàlla na ko si borom bi defal ndam ak keneen ko investir si làmb nag waaw man moom ni ma gisee nii nit ñi di doxale la plupart man gisoo aw ma gis-gis boobu. muy nan la nit ñi di comprendre nga ça veut dire que nit ku ñëw def ay proposition wax la
bu fekkee sec am na ceeg amu ci loolu du ma ci sori parce que xaw ma lu ma fekkewul du ma ko nettali mais je pense que ne sama xel mu sell man xel mu sell laay waxee si àdduna parce que man xaw ma ay affaire yu ñaaw man lu rafet laay xam te loolu laay fa laay mën a waxee donc dama wax si lu ñaaw bëgguma nit ki loo bëggul nag doo ci wax lu dëgg la li ma xalaat nag mooy xalaat bu rafet bi ma ci am xalaat mu sell mi ma ci am mooy que nit ki am na droit de proposition ba pare toog di xool di waxtaan ak nit ñi peut-être que sax nga jox nit ki sec mën na nekk sec bi mën na bañ a gën a amagul xaalis parce que defagoo xaalis si compte yi mën na nekk comprendre man dama xalaat rek si yàlla laaw ça veut dire que man kon du ma si juger doomu aadama parce que ni dina jox sec te sec bi du amagul sec bi baax na mais comme que defagul xaalis si lii bi ci compte bi waaw kon sec bi mën naa bañ a gul marché comprendre nga waaw mais loolu lépp dama xalaat rek sama xalaat la mu baaxam baaxul xaw ma yàlla rek xam allahu alam mais si xel mu sell laa waxee rek mais ñu bëri dañ ne dafa def ay affiche am def ay kalaafam juste pour jaay boppam jël ay mbër yi ay champion yoo xamante ni hors pair ku ci mel ni yow ak ay yeneen mbër boole leen ci kalaaf ay Tapha Tine ay Eumeu Sène ci benn kalaaf ñu bëri dañ ne loolu promoteur bi mënu ko ah non fii lu nit mënul amul parce que ay nit ñooy bëriloo mbëri di leen fay ay kese yu énorme yu am solo yàlla leen jik te yàlla nañ koy gën a mën comprendre nga kon ça veut dire que nit bu fekkee suñu borom dafa dogal xelam nekk ci làmb mu ñëw def ay proposition leneen rek la nit ñi mooy def ñaan ko yàlla mottali ko tur nit mënu ko amee ci ay tappale comprendre nga man gisuma ne day wut tur si loolu parce que bu bëggee tur la am mën na jaar feneen fu dul foofu du dëgg waaw man gisuma ne loolu nit mën na si wuti tur quoi parce que man su ma demee bay wut tur da nga koy wuti si amin bu rafet boo xam ne buñ ko nettalee suba nit ñi nañu si respecté mais nga wut tur boo xam ne ay sa dafa am loo xam ne lëndëm na léegi suba di nga am tur mais si liñ lay xamee rafetul kon je pense que borom xel du def loolu xalaatuma ne sax loolu mais xam nga poul bi mu la boole yow oui yàlla xam na ne alma téléphone bi ma woon ko poul biñ ko boole yàlla xam na ne man duma bàyyi xel ci loolu parce que man mbër yëpp laa pare pour bëre nañ la poul bu métti de mais poul mënul métti si man de alma téléphone bi ma woon grand champion bi poul biñ ko boole jox ma téléphone bi xale xaaral ma wala yow poul ban lañ la boole nga xool Forza mu xool Forza poul see nga bokk yow ak Alioune Seye 2 général Malika Tapha Tine ñooñu nga bokkal waaw poul bu am njëriñ la ay salaam dafa mel dafa jël géant yi rek boole leen ci waaw mais parce que dañu bëgg mu neex rek mais nar na métti de mais loolu méttiwul loolu neex la Forza Tapha Tine Forza général Malika waaw loolu Forza Alioune Seye 2 yooyu yëpp ay poul yu neex la poul yu am solo la parce que bëri dina feeñ xeex dina feeñ waaw lamb day yeewu foofu waaw te li si neex mooy revanche yi si am ci biir avant sax ngay xool dëj dëpp ji quoi te loolu mën nañ dund ambiance boo xamante ne ñu bëri dañ nee nañ mën mësul am ci làmb parce que ñi mu boole ci poul yi ñi mu boole ak mbër yi nga xamante ni ñoom la dajale ci poul waaw loolu lu neex la bi fan la ko jëlee tamit ñëpp dañuy wax waaw mais xam nga làmb boo si ñëwee suñu borom foog mu boole ak ay nitu làmb yooyu dinañ la xoolal dinañ la seggal dinañ la defaral comprendre nga ba mu rafet loolu xam naa peut-être loolu la ko yàlla dimbalee parce que man bi ma ko déggee sax nee naa mais kii dafa garaaw waaw parce que loolu bu amee yàlla ko yàlla mottali ba mu am bu amee lu neex lay doon ci Sénégal mais boo gisee ñenn ñi taf ko parfois di ko xas wala ñu koy wax yenn yi du touché parce que ñi gis sax parfois yenn mbër yi dañuy génn di prendre défense am naan nañ ko bàyyi parce que mi ngi ñuy jàppale ndax mi ngi ñuy tëgg fekk na mbër yu bëri yoo xamante ni mën nañ ni seen combat jafe woon na mais ñëpp la boole ci poul yi waaw loolu moo si am njëriñ xamoo tey gi bu fekkee ne làmb dafa commencé nelaw ci combat yi am fu mu yem am na jaay combat yoo xam ne moom la ñuy tëgg nit am xalaat bu rafet ñëw na xaaral ma tëgg ay gala parce que gala dafa yàggoon amoon na fi yëkki towoon làmb fu sori comprendre nga léegi gala yooyu dem ba nelawaat tey jii moom bu ko amee initiative bi yàlla na ko yàlla mottali mu yeewaat làmb ci gala loolu dafa am solo parce que làmb war na mën a dem ba nekk ay tournois yu mag arène bi war na dem ba nekk ay tournois yu mag nekk ay championnat mais lépp dañ koy repérer si ay gala waaw mais léegi nan nga gisee doxalinu làmb parce que gis nañ léegi promoteurs yi dañ naan mbër bu ñuy tëgg rek il faut nga remplir stade bi soo mënul remplir stade bi duñ la tëgg làmb léegi changé wul xoolatuñu affaire yu jàmbaar léegi affaire si mbooloo la ñu xool waaw mais loolu dama ko bañ parce que ku nekk ak sa gis-gis si àdduna te ku nekk ak sa wërsëg
tey jii am na ñoo xam ne bu fekkee ne sax du noonu mais Akonka seen wërsëg liñ waaw merci jërëjëf léegi Akonka seen wërsëg dinañ ko jot si comprendre nga te loolu rek moo ci am solo àdduna lépp wërsëg la rek. mais bu ñu xoolee ne mbër yu am supporter la ñuy tëgg parfois di nga gis gox yoo xamante ni dañuy dund làmb du bëri wala fi ñu dëkk dafa sori ba ñenn mbooloo mi nga xamante ni moo leen war a topp stade diggante arène nationale foofu day xaw a xëcc duñ am yenn mobilisation yi buñ toppee di xool affaire supporter est-ce que dinañ leen tëgg tamit est-ce que loolu di gën a suuxal làmb waaw loolu moom baaxul ci làmb parce que tey jii man dama gën a jàpp boo gisee ne sax mbër mi am na talent te dina neexal làmb te supporter am demewul noonu pour l'instant li am solo mooy bu fekkee mën nga ko tëgg ko ndax moom làmb ji amul mbër bu amul supporter mbër bu gëj a bëre moo fi am ak mbër boo xam ne ay combat am tegloowu mbër yi tey ji bu sa combat tegloo nga bëre ñaari combat comme galaay yi buñ ko commencé incha allah rabi da ngay gis si fin rek galaay yi si diggante deuxième combat yi da ngay gis population boo xam ne da xaaroo ko woon parce que mbër yi parce que nit ñi ñooy commencé dund làmb ji léegi tey jii waa ko innovation la mu nga bu am solo parce que mbër bi bu bëree benn combat gars yi di xaar beneen combat mobilisation bi day gën a yokk ñu dem beneen combat mobilisation bi day gën a yokk rawatina suñu borom bu la dimbalee ngay am ay ndam comprendre nga dem ci ay côté final demi final da ngay gis kon mobilisation bi day gën a exceptionnel comprendre nga loolu moo lay andi après nga bëriwaat beneen combat aussi te fi Bargny sax ñaari champion yoo fi génn yow Quench yëpp ci non calaf bi ngeen Bargny bari na ay champion Quench bi tamit ci calaf bi la bokk waaw comme si yow ñaan nañ yàlla sax bu fekkee ne galaa bi mu ngi dem mu am yenn boy yu si dugg parce que fii bari na mbër yoo xam ne war nañ ci dugg quoi parce que Bargny dëkk bu am population la boo xam ne dañu bëgg a làmb waaw dañu bëgg a làmb wax ñu ci Bargny tuuti sax wala xamoo loo ñu mën a wax ci Bargny Bargny li ma si mën a wax bari na parce que Bargny boo xoolee dama si cité rek ne Bargny dëkk bu mbër la ay ñoom Baye Bekaay ñooñu ay dañu leen di dégg mais dégg naa def na ñu ne ci wàllu làmb ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen daa mel ni Fass bi gën a miin de non man Bargny miin naa ko xam nga fi ngay dund ak fi nga dëkk du benn waaw Fass dama koy dund mais fii dama fay dëkk boy town waaw ñun ay boy town lañ mais fii si town bi la bokk léegi ñun town ñu yor caabi ji bu ñu tëjul kenn du dugg loolu la yàlla dogal ba tey sa digganteeg waa Fass mi ngi rafet non Fass ba suba day rafet parce que nit ki bi ngay nekk tout tànk ay nit yar la def ci yow lu bari tette la dimbali la ci làmb jàppale la def la ni nga mel tey macha allah alhamdulilahi rabbil alamin ñooñu chaque jour seen diggante dafa war a rafet parce que ki la tette ba la kenn bàyyiwul xel ba nit ñi di la bàyyi xel kooku amoo fayam mais bi nga déparé jógee Fass ñëw bari ñu bëri dañ ne est-ce que Fass tasul parce que non Fass mosul tas Fass tey jii ñun bi ñu ñëwee Bargny rek li ñu njëkk a andi mooy ñu ñëw pour duggante suñu waa dëkk parce que dafa bari ñu ma doon wax ne Forza da nga war a ñëw Bargny ñëpp di ma ko wax fu ne ñu ma fay attaqué pour ma ñëw Bargny mais ci waxin bu rafet tamit aussi ak respect c'est tout le temps loolu da doon am ma gis ne ni ma nit ñi di wax man ma la ci gën a bëgg parce que ku dem rek wuti ji fekk sa dëkk moo tëggul du dëgg bi dëkk bi commencé tëgg ñu xam gis ay mbër commencé fi yeewu comprendre nga léegi dañuy am envie pour ñëw jàppoo ak ñooñu ñu ànd liggéeyal luñ fi ñu moom comprendre nga parce que ñun tamit tey bëgg nañu Dakar gën a jëm ci kaw Fass gën a jëm ci kaw yàlla nañ ko borom bi defal mais tamit bëgg nañu Bargny jëm ci kaw a kaw waaw parce que Baye Cheikh fii la ñu dëkk waaw léegi turu Forza bi fan la jóge turu Forza mu ngi jóge ci diggante Pape Mayel Diop ak Moustapha Gueye Forza suukar la de wala Forza sunguf la bu baax si mag baax ci xale nga tuddee ko sa bopp waaw parce que man tamit aussi noonu laa mel xale yi samay xarit lañu mag ñi samay xarit lañ mais sunguf bi da boo noon a xam ne dafa baax nga gis mag bu nga am sa kër mag boo xam ne dafa jël âge nga koy ruyal di ko jox parce que boo ko lekkee doo gaaw sax xiif Forza est-ce que xewiwul daa mel ni xew amatul de wala am na non Forza mu ngi am ba léegi yow daa mel ni yow rek yaa ko utiliser léegi de wala non mu ngi koy utiliser ba tey chaque saa ñu ne ma mais Forza bi gëj naa ko am ma wutal leen ko nga utali leen ko waaw léegi damay ñëw ci Père Moustapha Gueye mi ngi tudd suñu père la moom suñu xarit la ñu koy nuyu au passage digganteem ak Bira Sène moom moo nekk Ligue de Dakar Bira Sène nekk fédération fan yi dañoo nekk ñun ñaar ci xëccante bu métti waaw mais xëccoo bi dañu ko jar àdduna lépp loo gis dañ koy waxtaane rek parce que Tafa Gueye liggéey na ci làmb loo xam ne képp ku nekk acteur làmb rek da nga ko war a dooleel si li mu bëgg parce que yàgg na ci làmb def na ci lu ne comprendre nga ba pare aussi mosul woon ginnaaw làmb chaque jour mu ngi ci biir làmb gis nga man toujours damay wax bu ma gisee comme ku mel ne Mike Tyson si làmb damay kontaan su ma gisee Yékini si làmb sama xol bi day sedd guy ma gis
Bombardier ci làmb sama xol day kontaan ma gis Père Khadim Ndiaye ci làmb damay kontaan comprendre am na ñoo xam ne ay Père de Gaulle mi ngi gisee ci làmb damay kontaan parce que ñooñu dañu war a boole ci làmb ji comprendre parce que dañu liggéey ci làmb est-ce que comprendre ñooñu dañoo war a ubbil ay porte ci làmb ñu gérer ci texte xam nga la moo tax parce que làmb dafa baax ki ko dund nga ànd seeg moom liggéey yow mi am vision di nga gis lu sore di nga si xam lu bari mais moom mi ko dund dana si xamal loo xam ne yow xamoo ko woon te loolu dafa baax kon ñuy ànd di liggéey si ñu liggéey ci làmb Père Bira Sène mooy président fédération ñu koy féliciter di ko ñaanal parce que paa bu yaru la ku baax la bu dëgg man li ma xam ci moom rek mooy respect ak baax moom laa xam ci moom Tafa Gueye kazalika président Ligue de Dakar mu nekk président Ligue de Dakar kon ñooñu war nañu mën a ànd liggéey bokkuñu lu ñu yor kon ku ci nekk boo jàppalee sa morom mais Sénégal mooy gagné làmb bu gagné kon xëccoo bi du ko war du ko mat mais làmb parfois dañ naan mbër day dund ay métit yoo xamante ni day toog ci ay rukkam di jooy làmb lan nga ci mës a dund loo xamante ni toog nga foo xamante ni kenn nekku fa nga jooy wala nga toog foo xamante ni kenn nekku fa chaque jour maa la man sànq wax naa la ko man du ma yëg lu métti wala lu neex mais bu fekkee dëgg laay wax tamit aussi dund naa moment yu mel noonu parce que moment yi ma amee blessure sama tànk daanaa toog sama néeg man kese du ma génne toog di jooy parce que di am lu mën na xari parce que boobu boobu ni ñu ko mën a waxee sax loolu yàlla si yàlla jéggal parce que manque de iman la parce que iman bu fekkee suñu borom def nag si yow lu ñëw ci yow rek war ngaa mën a xam ne suñu borom la nattu la te lu dul jeex amul ah mais nag ci tolluwaayu xale la woon comprendre nga daanaa toog di naxaraw ma toog di jooy na est-ce que man doot naa bëreeti waaw amoon naa esprit boobu amoon naa xel boobu mais suñu borom ba mu dimbalee ba ci jaar-jaaru làmb yi ma am bokk na si li ma gën a defar ci àdduna parce que si làmb laa dundee ay natt yu mag à part géej gi ma jàng géej gi ma màggee à part moom si làmb laa dundee ay natt yoo xam ne alhamdulilah quoi parce que natt yooyu bokk na si li ma defar ci àdduna bokk na si li ma xamal bokk na ci li tax ma comprendre bokk na ci li tax ma emprendre la vie lan mooy àdduna waaw ma siy sante borom bi bu baax moo tax làmb li ma defal bëri na comme lan ak lan parce que day baax nga wax ko tout tànk yi nga xamante ni bëgg nañ làmb Forza nekk na seen ba tax ñu dugg ci làmb waaw léegi làmb ak démb ak làmb tey du benn man su fekkee damay waxtaan ak tout tànk yi loolu damay génn cadre làmb maa leen ku ci bëgg ko làmb ku ne li njëkk mooy fexeel sa jeunesse bu ko sàggane bu sàggane sa jeunesse xam nga fa la commencé bi la sa yaay di tettal ak sa papa pour nga dem jànge ci français ak alxuraan bu mu mën a doon fexeel ba focus ci loolu nga fexe ba loolu nga am base école am base alxuraan ci yow te nga jàng te bañ a foog ne làmb di loo xam ne da ngay nekk xale rek focus si da ngay nekk xale nekk ci métier boo jàngul école nga jàng métier mu mokk comprendre nga bu fekkee yaa ngi jàng mën nga jàng yaa ngi jàng école nga focus si école def si fulla def si fayda bu fekkee yaa ngi alxuraan ma def si fulla def ci fayda parce que àdduna ay étape la da ngay toll étape boo xam ne lii dootoo ko mayante na nga mën a woon mooy wàllu jàng métier comprendre nga léegi am na étape boo xam ne mooy étape bu àdduna mooy jëm à l'âge de 20 ans ay 19 20 ans léegi da ngay commencé bëgg li nga bëgg def da ngay commencé imposer comprendre nga moo tax sa temps bi nga am diggante à bas âge ba ay 16 ans 17 ans na nga focus sa bopp mooy nga jàng comprendre nga jàng bi nag mën na ànd ak ngay dem entraînement li nga bëgg boo jàngee ba wàcc nga def ko sa passion dem fawe ji comprendre nga te ba jël sa xel mi yëpp def ko ci làmb mais ñoom sax war nañoo yeew war nañoo xam ni làmb dafa ànd ak jàng parce que parfois da ngay gis mbër di woote sax naan maa ngi gërëm di def bind ko ci téléphone mais du ko mën a woo day mujj di jox sax keneen naan wooteel ma te mbër boo jàngee boobaa di nga mën a wooteel ñi nga bëgg a woo sa bopp dëgg la man pour dire vrai bi ma nekkee xale jàng ma woon école bu baax bàyyi ma ci woon xel waaw tons mais bokk na si yi ma gën a regretté si li nga jàngul waaw lu tax nga regretté ko waaw parce que ma regretté ko mooy na ma yàlla jégal ci baatu regretté bi mais bu ma déggee ma regretté ma bëgg ñin nañu am ci repère parce que bi ma demee ba toll fi ma war a wutee dëgg fa la ma jàng bi neexee ma xam ne am na lu ma perte loo xam ne foog ma teel ko daw may wut ay xale sama kër gi ma dëkkoon Dakar mu mel ni ku mel ne Merem Kadam ak Momo ak Abdou ñu may jàngal ndeysaan waaw ñu may jàngal su ma demee entraînement yi ñëw guddi gi dañuy toog di jàng moo nekkoon sama passion ñu may jàngal si Silabert su ma jàngee ba heure lii bi jot
damay fàtte sama paa yi balaa ñëw di ma tooj dana man seen élève bu leen ko dóor de ndeysaan waaw ñu may dimbali ci loolu ba ma dem ba yàlla may ma baasu liir kon es bi da ngay lire normal waaw léegi moom alhamdulilah li ma bëgg a liir yëpp maa ngi koy liir waaw macha allah te kuñ ne kii jàngul ay xale ñoo ko jàngal doo da nga naan waaw parce que dama si defoon nag sama xel parce que bëgg naa ko boobu ñu may jàngal tout le temps saa ma jógee entraînement guddi gi sangu rek toog naa di leen xaar ñu ñëwee ma tëgg sama syllabaire booy di ma jàngal di jàngale ñoom tamit waaw gaaka nag yaa ngi ci sa rukk yaa ngi concentré wu ci sa bopp nekk ci entraînement yi es bi nii yaa ngi taal yaa ngi gis ci TikTok bi yaa ngi gis ci YouTube bi jaay làmb ni nga ko gisee léegi nii ak làmb dem comme ni nga ko waxee bokkul changement wu làmb bi jaaxalu la non jaaxaluma lool mais am na solo parce que ñëpp xam nañ ne léegi làmb média bi moo koy jaay te nit ku nekk da nga war a am marketing ñu lay defal ay publicité mooy TikTok beeg yooyu dafa bokk ci làmb mais lépp loo gis rek dafa am ñu koy tombel li ma doon wax booy yi benn ma ne fi mu toll da ngeen war a góorgóorlu parce que léegi li waaye def rek ñu xam la ñun yàgg nañoo bëree te yenn yi sax capté nañu ko comprendre nga ñun bi ñuy toj ci mbapat yeeg affaire yooyu amuñu woon sens waaw amuñu woon sens loolu ñu koy sauvegarder comprendre nga ñu bëri tey jii yéen ñi am sens bi boo leen góorgóorloo tuuti suñu borom dina leen dimbali comprendre nga te loolu sens si xale yi tey boo gisee tamit tax bokk na ci lii gën a yeewaat làmb sa ñoom mais mbapat dafa neexoon ñu bëri dañ naan mbëri bu ñu daan dem di bëri mbapat buñ gañee xeex bi dafay am yow mosoo bëri mbapat nga gañee ñu dàkk ji la wala nga gañee xeex bi jaxar naa si mbapat loolu mën si ñàkk surtout mbapatu démb mbapatu gëree la woon comprendre nga teg si mbapatu démb ak bu tey du benn bu démb dañ doon samp da ngay ñëw nga gis ngay ñëw làmb ji ñu ne làmb ji di foog nga ñëw sampal ko ay ceeb rek lañ leen daan jox waaw mais amul woon li fi am ni tey mais ñun fekk nañ ci tuuti ñun géej nañ si waaw parce que man bi may def drapeau chef de l'État di final ñaari final di perte di jël 100 kilos plus bi di perte ëppën bi Kaolack comprendre nga loolu xam nga loolu tay xaalis commencé di génn ci làmb ji waaw commencé di génn ay bi ñuy bëri ay tournoi yenn yi tamit aussi amoon na tuuti weccet comprendre parce que man bu ma seetloo man chaque samedi dimanche argent de poche dama ko doon wuti gi si mbapat yi waaw dama ko doon wuti gi si mbapat yi man mbapat fu mu daan am dama daan bëre ji mbapat parce que man dama yàgg man bëre du lu mu bëgg bi ma départ mais après lu ma dugg rek man noonu laa ci mel lu ma dugg dama siy dem ba jeex quoi mais liñ doon wax naan mbër boo xamante ni dafa nekk ci carrière am non parfois da ngay gis ñu ne mbër bu débuté comme xale yi léegi nii dañ naan leen mbër bu débuté rek non waroo am gel de dangaa war a concentrer sa entraînement bi fii ak 4 ans nga soog a am gel wala nga xaar ba nga xam laa mujj fay na nga soog a am gel loolu da ngay jàppale xale yi ne leen ñu nekk ci loolu wala bu la neexee buñ gisee kuñ bëgg ñu nekk ak moom waaw mooy man wàllu jigéen du mu si conseil nit mën naa ci xelal waaw mais adduna lépp loo gis rek bu ëppee day yaax mais xale bu am 18 ans jëm 19 ans jëm 20 ans nga nekk bul am gel yaa ngi koy dugal si tooxi doonu quoi mais xool pour la da pour bëgg waaw mais nit ki da nga koy bàyyi mu def li mu bëgg mais nga accompagner ko si mu bañ a gaañ boppam comprendre nga xam nga doomu aadama pour nga réussir sa adduna dañ la wax pour nga réussir sa astafurlah parce que réussir jëf suñu borom la mais pour nga dem sa adduna nga am ci yàlla dañ la wax nga xiifal sa bopp xiifal sa lépp mooy nga xiifal sa bët xiifal sam xel xiifal sa lépp comprendre nga kon loolu boo siy conseil nit di nga ko mën a wax mooy maytu ko comprendre nga mais man su fekkee ne suñ borom dimbali woon na ma ci carrière ma yor koo xam ne mbër moom dafa am carrière ma xam ne kii dafa war a am carrière man su ma ko yoree bu mu demee ba mu nekk à l'âge de 25 ans dama koy takkal jabar waaw mais dañ ko fa nga gis mbër bu teel takk jabar suñu naan oh yàq na carrière am mais xamoon nañu saa ñooy andi problème yu bari si ménage da ngay gis mbër mu takk jabar sax commencé am jafe-jafe ñu ne jabar ja la waaw mu fase ko est-ce que loolu du ñàkk xel nit yàlla moo yor wërsëg te nit ku nekk da ngay toll ay guddi yu baax ak guddi yu doxul ñi fi amul jabar dañuy daanu dëgg la waaw ñi fi am jabar tamit war ngi daanu ok comprendre nga nit loolu du si loolu booy conseil nit daal man ni ma ko mën a conseil mooy man du ma wax kenn naka bëri wut gel mais nag am naa fetu na la booy bul saf ci xorom ci waaw parce que boo ko safee da nga ci dëkk boo ci dëkkee dina la gaañ léegi buñ jógee foofu nag mën nañ la nan nga gisee suñu initiative bi tey niñ doxantoo ñëw seet si la fii defal la épisode 2 bu jaar-jaaru mbër bi waaw man rafetlu naa ko kontaan ci trop parce que lii daal nii nit ki nekk bëgg naa saa ngay waxtaan ak média bi mais yéen tamit aussi nit amul seen fay surtout yow ci làmb da nga ciy liggéey lu am solo waaw man dama la gis ci làmb saa da ngay rafetal si lu bari comprendre nga
aussi dugg nga si am ci respect di kaf ak nit ñi mais c'est normal parce que doomu mbër foog mu nuru mbër. waaw sa xol bi yor nga xolu jamaa parce que sa xol bi rafet na parce que gis naa la ngay kaf ak mbër yi maa ngi lay seetaan sa benn reportage ak kii nu mu tudd sax mbër bu dof boobu dëkk Grand Yoff Zerko mooy dafu ñoom Zé bi. dafa ñoom Zé bi waaw maa ngi koy seetaan muy kaf ak yow nga xam ne tamit aussi moom ni mu toll noonu lay doxee quoi moom du nit ko waaw mu ngoog waaw mu ngoog may profité occasion rek aussi di wax ne làmb nit day juum mais yàlla bu ñu juumati may wax sama boy bi Bébé Diène ñu kontaan si mu ñëwaat libération bi di ko ñaanal yàlla yeggali ko yoonam ndax jàmbaar la mbër bu baax la ku yaru la mais dafa am cat yal na ko yàlla teggil cat loolu ku mu nekk ci voie parce que war na mën a nekk dara ci làmb léegi nag lan lañ mën a xaar ci le grand champion Forza retour bi mën naa ni day métti parce que es bi dafa mel ni saal nga jóge ñu ñoo la yàqal entraînement yi waaw retour bi moom di yomb moom li mën a naan retour bi moom dina mel ni wax sax baaxul mais foog ñu wax prochain adversaire bi Forza di tasanteel waaw nañ xam ne lépp dëgg la nañ xam ne lépp dëgg la parce que wala làmb poul bi yaa ngi ci poul wala waa poul bi man lu mën a ñëw ci làmb Alioune Seye la de ak général la de ak Tapha Tine la Alioune Seye moom damay ragal sax buñ ko waxee woo Forza c'est la bokk bu génn si poul bi waaw mel ni ñëwee wala musul bëri moom boo déggee ne maa ngi Dakar sax du fa jaar bu may nuyu foog mu boole ak sourire maa ngi koy nuyu nag ndax moom dafa am lu ma neex ci moom damay gis saa bu ma demee ci liggéeyu armeel yi dama koy gis mu ànd ak benn équipe ñu liggéey ci loolu te loolu jaamu yàlla la gën kaa foor man loolu laa ko fonkee loolu laa ko respecté parce que man leen rek la mën a nit mën a jaay ci àdduna ma yëg ne kii am na lu may jaay lenn la muy ak taalibe waaw te moom dama gis ak taalibe ci moom te dama koy gis sax bu nekkee ak ay mbokki mbërëm sax mbokki géejawaay yi taalibe googu dama koy gisaat ci moom kon du lu muy forcé lu nekk ci moom la man fu ma ko gis rek dama koy gis ci ak taalibe bu ñu dajee si dëjëb suñu papa ji maa ngi koy gis mais ma gisaat loolu ci moom waaw ak taalibe kon yal na ko yàlla jàppale si ak taalibeem gi mu nekk mais bu ñu dajee dina xam ne taalibe gi rek day xanaa di sant yàlla di gis yéen tamit sant samay waajur di sant sama soxna di sant sama encadrement bi ma gunge ci làmb ba fi ma toll nii tey aussi may kontaan ci waa Bargny aussi accueillir bi ma accueillir seen biir encore parce que teel a génn dafa metti man bi may génn Bargny maa ngi toll ni xale yi maa ngi am 12 ans man dama def sama carrière ci biti sama carrière àdduna man dama teel a bëgg xaalis waaw mais suñu borom dimbali ma moo ànd sek doylu parce que bi may dem géej boobu maa ngi am 12 ans maa ngi yaroo yéen bi may dem géej boobu maa ngi am 12 ans yéen laa yaroo jóge fa di dem Gambie di ñëw di dem ay Kafountine ay Cap Skirring di ñëw ma jóge fa dellu ñangal mooy après yéen waaw boo laa yëga tubaab jëlaat après man nekk foofu di dem maare ba yàlla may ma fa gaalu maare waaw may dem maare di ñëw falaa presque falaa commencé maturé ma jóge fa sama benn kilifa bu ñu naan bàyyi góor gu mag ak sama ndijaay Assane Dione yàlla na ko yàlla yërëm ñoo àndoon yóbbu ma Dakar ñu ngi préparé wu fii jour dimanche ñu yóbbu ma Dakar kon loolu sama carrière si biir la nekk man dama jóge yéen ñëw fi toog fi 3 jours parce que boobu paa bi mu mooy laaj li ma bëgg te boobu làmb laa bëgg non xam naa li ma bëgg làmb laa bëgg a defi te ñi ma ko parce que ñoom bëgguñu woon làmb ñoom dañ ma yàgg encadré pour ma bañ a dugg ci làmb mais boobu làmb yàlla dogal na làmb mooy sama natt mënuma ci dara ci ngay réussir waaw mu ngoog après si laa nekk ba ñu jàppale ma si tamit li ma si diggaloon tamit ba léegi jegewu ma ci ndax nee nañ moom boo fa duggee bul ci génn parce que lu ma daan dugg tamit dama bari caaxaan lu ma daan dugg génn naa ci ndeysaan waaw dem naa jàng naa ay maçon métier loo dugg génn jàng naa maçon jàng naa soudeur jàng naa tailleur yooyu yëpp métier yi ma jaar la bi may nekk boy parce que ñàkkoon xam rek compagnie waaw mais tey alhamdulilah si ñi ma encadré bi may nekk xale ba doon mag ñi ma defar ba ma neex a présenté sama famille ak yeneen famille yi xam ne seen kër laa jaar ñu dimbali ma ci yar daan ma waxtaan ak man sens boobu yàgg naa ko am ci àdduna man dóor def nañ ma ko mais taxu ko bari lool man sens bu ma yàgg am ñooy xam ne dañ may waxtaan ak man may dégg parce que man dóor daa ma tax a dégg mais boo waxee ak man rek ma dégg kon sant naa ci borom bi si ñi ma jaar yar bi ñu ma yar bu am solo boobu
yar nañ ma ci respecté nit yar nañ ma ci am dal yar nañ ma ci muñ yar nañ ma ci noo war a gérer sa diggante yow ak sa nit waaw kon loolu sant yàlla ba ni ma duggee Dakar tamit nekkaat ci yeneen loxo ba tey tamit aussi loxo yu mel noonu laa nekkoon kon nag loolu maa ngi koy sant samay waajur di ko sant yàlla plaisir la ci ñun tamit ñu def ak yow li nga xamante ni moo di jaar-jaaru mbër parce que champion nga boo xamante ni manqué nga sa empreinte ci làmb def nga lu ne ci làmb def nga ay joloore nee naa leen ñun duñ fekk mbër boo xamante ni yaafus la ñu jël ko te yaafus amul ci làmb ji kon tamit ñun kontaan nañ bu baax ci accueillir bi ak dalal bi ñu dalal tamit waaw may woo waa Bargny yëpp nag si équipe Bargny bi dañuy tàmbali di ko defar bëgg mu ami tànk ñu siy woo waa Bargny yëpp képp ku ci am xalaat képp ku ci am moyen de social képp ku ci am loo xam ne boo ko andee ak képp kuy ñëw andi sa xel képp kuy ñëw andi sa taxawaay ñun ñëpp lañ bëgg nañu ñëpp ñëw jàppale parce que dañ ko soxla te dañ bëgg ko ñu jàppale dooleel équipe bi ndax équipe bi dafa war a nekk numéro 1 parce que am na ay champion yu fi nekk bàyyi na fi ay champion yu fi nekk am na ñu feeñ am na ñu feeñu la waaw am na ñu mat mbër tamit aussi yu fi nekk am na ay mbër am na ay bërekat comprendre nga am na lii mbër li écurie di soxla Fall li écurie di soxla lépp buñ suñu biir écurie bi kon nag richesse boobu ku ko am dañ koy dooleel nañu ñëw jàpp si écurie bi affaire yi du ay wax rek du nii nañ war a defar suñu écurie li ci am solo mooy ni ñuy dugalee suñu loxo ci écurie bi ba écurie bi mën a avancer dem ci kanam comprendre nga waaw comme li ma la waxoon au début rek dooley jën ndox la mais dooley mbër tamit mooy ñi ko dar du dëgg waaw ñuy sant yàlla di ñaan tamit aussi màggal gi ñu jógee yàlla nangu li ñu fa ñaan yëpp lépp lu ñu fa ñaan ci màggal gi rek yàlla na ko suñu borom nangu waaw lépp lu ñu fa def ci jaamu yàlla yàlla na ko suñu borom nangu ndax borom bés bi jar na ko te wane na ko aussi waaw ndax kenn du def si bàmb te doo récolter waaw jëf jël la lu waaye jëf di ko jël kon li ñëpp jëf rek yàlla ko borom bi nangu te mu ful ko ba ñii demul woon sax te nekk fii te màggale ko si dëkk bi yàlla booy leen ñuy ñaan tamit aussi si gàmb gi ñu jëm ne yàlla defal ñu ko gàmb gu neex gars yi am lu ñu def seen poos yi waaw mu nga am dal yu neex gars yi def bu ñu laa dem gàmb gi yàlla xëpp fi xaalis xëpp fi xaalis bu barkeel boo xam ne nit ñi mën nañ dañ si mën a gàmb ji yor ci kër yi ba coono bi wàññeeku waaw muy gàmbu Tiwaawan bii di ñëw muy gàmbu Njaasaan bii nekk suñu kanam ñaan nañ ko yàlla defal si barki góor gi ñu nekk suñu ginnaaw nii barki alxuraan waaw jërëjëf maa ngi kontaan tamit si ñëpp quoi ñii la c'était avec plaisir tey Forza lañ leen indiloon ci jaar-jaaru mbër épisode 2 mën ngeen xam nag épisode 3 bi jeudi incha allah prochaine fois ak beneen champion. Allô copine, comment tu vas? maa la raw maa ngi nii rek ça se passe bien. Salif moo ngi nii rek temps yi talul dara ak entraînement yu métti talul sax toppatoo xale yi talul dara xam nga li waajal rek waaye ñaanal ma copine. Ça naka la yaa ngi ci jàmm j'espère que tu vas bien Mia mu ngi mel ni dafa mera et puis xanaa la bëgg jëndi xaalis laal ko tap seen TapTap Send yow mi nekk ci diaspora bi mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw jaarale ko ci Wave Orange Money wala Wizall. nañ ñaan rek t'inquiète pas ah imagine loolu laa jot nii message Salif moo yónnee message TapTap Send laa jot léegi sama téléphone. waa nag Salif c'est le meilleur ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir TapTap Send tamit ah. TapTap Send yónnee lu bëri ci lu yomb.